asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm ci ndoxteelu weeru octobre la assemblée nationale fas yéene waatu ubbi ñu nar a amal seen session ordinaire unique wante coolikaay bii di Sud Quotidien la mu njort de moom mooy ne ci wàllu ubbite assemblée nationale googu de suñu may tuulee moom coow lu métti lañ fa nar a nemmeeku coow ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci l'opposition bi coow ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci majorité présidentielle suñu naataango bii di Nando Cabral Gomis moom mi ngi ñuy xamal ne fu mu nekk nii pëcc yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci réew mi dinañu ko yóbbu ba fële nga xam ne de moom mooy ca assemblée nationale ndaxte ku ci mel ni Yewwi Askan Wi ñoom ñi nga xam ne fu mu nekk nii ñoom ñooy ñi ëpp doole ci wàllu l'opposition bi foofu nga xam ne moom mooy ca assemblée nationale fi mu nekk nii nag ci xaajuloo la ñu nekk ndaxte ñëpp xam nañu nag ne Yewwi ak Taxawu neexootuñu te suñu maytuwulee nag député yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci Taxawu Sénégal ñoom mun nañu fa sax daal di jógee wala boog ñu daal di indi daal xaajuloo ak pëccëxloo gu métti ci lu jublu nag ci groupe parlementaire wàllu autolikay bii di Sud Quotidien la mu gis moom mooy ne ak candidature yu bëri yañ fa nemmeeku rawatina bu Mamadou Lamine Diallo ak tamit Serigne Abdou Bara Dolly loolu tamit mun na faa indi coow ba ca des nag di Benno Bokk Yaakaar a foofu autolikay bii di Sud Quotidien ne ak tànneefu kii nga xam ne de moom mooy Amadou Ba mu bëri nag ñoo xam ne ñoo nga ca Benno lànk kaar na ñoom duñ ci ànd ndax loolu sax tamit du fës fa li nga xam ne de moom mooy ci assemblée nationale ñu desandi ak kii nga xam ne moom mooy Amadou Ba nekk candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar démb ma nga woon fële nga xam ne moom mooy ca Tiwaawoon autolikay bii di Sud Quotidien du ñu xamal ne Amadou Ba moom de ndeysaan teg na boppam président ndaxte démb mi ngi doon amal lancement wu travaux d'aménagement tali bi jógee Pire jaar Mewane jëm ba fële nga xam ne moom mooy ca Daaya Diop autolikay bii di Sud Quotidien du ñu xamal ne Amadou Ba daal di nay fësal ay projet yu bëri yoo xam ne daal dañ koo fas yéene amal foofu nga xam ne moom mooy ci biir diwaanu Thiès kon moom fu mu nekk ni daal commencé na nag lépp lu jublu ci wàllu pré campagne am ba léegi fa li nga xam ne moom mooy ca Tiwaawan autolikaay bi di Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne dina bëri ay kilifa yoo xam ne daal dinañu fa dem te loolu yëpp nag li leen tax a jóg moom mooy gën a fës rek ci kanam mu xalif bi autolikaay bi di enquête du ñu xamal ne kii di Amadou Ba ba mu demee sax foofu nga xam ne moom mooy ca Tiwaawan daal dinay dem nemmeeku ji grande mosquée bi nga xam ne fi mu nekk nii ñoo ngi koy tabax mu nar a nekk nag ak juma bu yaatu ak tamit bu yaañ ndaxte gën nañu yokk espace bi nga xam ne dañ ko ci waroon tabax ki nga xam ne moom mooy Mouhamadou Makhtar Cissé moom la ñu dénk liggéey bi te nee na ci ni mu gën a gaawee dinañu pare nag li nga xam ne de moom mooy juma boobu Amadou Ba kon moom démb ma nga woon fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Tiwaawoon démb moom daal dinañu koy bàyyi mu dem fu ko neex foofu nga xam ne moom mooy ca Tiwaawoon boobu fekk na nag ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci l'opposition bi ñoom ña nga leen di bloqué fépp loolu la coolikaay bi di la témoin daal di xamle autolikay bii di l'info di ko ci feelu di ko xamal ne ginnaaw ba Amadou Ba demee fa li nga xam ne moom mooy ca Tiwaawoon Ndiassane Thiénaba moom daal amul lenn loo xam ne nag moo gàllankoor yoonam boobu fekk na ne ku ci mel ni El Hadj Malick Gakou moom ginnaaw Kébémer Daara Matam fépp fu mu jaar daal dañ ko doon yàqal yoonam démb sax nee nañu ki nga xam ne de moom mooy Bougane Gueye Dany moom moo bëggoon dem fa li nga xam ne moom mooy ca Xosanto wante nag sonn na ci yoon bi autolikaay bi di l'info ne dafa mel ni kon parparloo am na daal ci wàllu pré campagne bi ndaxte autolikaay bi di la témoin nee na préfet yeeg policier gendarme yi ñoom dañuy bàyyi waa Benno Bokk Yaakaar defee nu leen neexee l'opposition bi ñu daal di leen bloqué l'opposition boobu sax autolikaay bii di tribune la mu leen di ñaan moom mooy ñu booloo doon benn di xàccandoo di dóorandoo ndaxte loolu dong de moom mooy tax ba ñu war a mën a am ndam nag ci élection bi nga xam ne moom la ñu dëgmal tribune la mu gis sax moom mooy ne ñaar wala boog ñetti candidat dong la l'opposition bi war a am ndaxte bu ñu booloowee rek mun nañu daal di jàkkaarloo ci nu mu waree ak candidat bii nga xam ne kon ma nga ca mouvance présidentielle te ñu bëri dañu ko weddi waa Pastef ñoom fu mu nekk ni sax ci wàllu élection présidentielle bi nga xam ne moom la ñu dëgmal autolikaay bii di Walf Quotidien ñu ngi ñuy xamal ne ñoom de ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir seen candidat bi daal di jàll seen candidat boobu du keneen ku dul Ousmane Sonko tey jii sax ci biir autolikaay bii di yor bi Cheikh Tidiane Dièye moom mooy xamle ne moom di Ousmane Sonko moom dong moom rek de moom mun a taxaw fii ci biir réew mi jàkkaarloo ak système bii nga xam ne nag moom moo fi nekk Cheikh Tidiane Dièye mi jiite plateforme Avenir Sénégal gi ñu bëgg tey ji kon seq na waxtaan gu yaatu ak suñu naataango yoo colikaay bii di yor bi mi ngi ñëwaat ci lan moo tax sax moom candidature am mu jël ko teg ko fële ngir jàppale nag candidature ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko
kii nga xam ne moo fi nekk jiitu réew di Macky Sall fu mu nekk nii ma nga fële nga xam ne de moom mooy ca New York wante nag tukki nemmeekum boobu seddul dara de ndaxte colikaay bi di L'Obs mi ngi ñuy xamal ne ay yuuxoo saa su ne ak i tamit xastante ak yëkkati ay kàddu yu ñaaw moom la ñuy faral di teg ci deram saa su fekkente ne daal moom ma ngay génn wala boog am na ñenn ñu nekk ci ay wetam yu fa génn. colikaay bi di L'Obs ne loolu suñu maytuwulee dina yàq nag image yu démocratie sénégalaise foofu nga xam ne moom mooy ca New York. ñu wax ak colikaay bi di 24 heures ci wàllu mbëkk mi ndaxte suñu naataango yi ñu ngi ñuy xamal ne marine nationale daal dinay gantal ñaari gaal yoo xam ne dañoo bëggoon a dem ba ca Espagne. ci ñaari gaal yooyu nag amoon na ci lu tolloog téeméer yu tegal juróom-benn fukk ak juróom-ñaari candidat ya ca nekkoon. colikaay bii di Point Actu sax tey jii seq na waxtaan ak Annette Seck Ndiaye moom mi nga xam ne moom mooy joriñ gu ñu toftal ci ginnaaw joriñ gu ñu dénk wàllu affaires étrangères ak tamit des Sénégalais de l'extérieur. moom ma ngay ñëwaat sax ci ñan ñooy faral di jël mbëkk mi di xam ne sax ne loolu soppeeku na ndaxte bu njëkk ba nag ndaxte léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy ay commerçant ñoo xam ne sax am nañu liggéey ñoom ñooy jël gaal yi muy xam le it ne ñii di waajur ñi nga xam ne ñoom ñooy jël gaal yi ñoom yëg nañ bu baax li nga xam ne moom moo ciy xew ndaxte ñoom yenn saay ñoom ñoo leen ci jàppale. explosion wu gaz bi nga xam ne moom moo amoon ca Derklé te moo amoon ci lu tolloo fukk ak benn nit yoo xam ne dañ cee loru ñeenti yi daal di ci ñàkk seen bakken. culikaay bi di Vox Populi nañu yeneen ñaar démb tamit la ñu daal di génn àddina. njiitu réewum Sénégal di Macky Sall daal di ne jébbal njaalam njabootu ñi lorule. jeexale ko culikaay bi di Libération ma ngay ñëwaat ci ndaw si di Yolande Sylla moom mi nga xam ne nag dafa ne woon yaay dañu ko sàcc ba sax mu complot woon ak kenn ngir mu daal di woo ku tudd Mohamed Saba ngir ñu daal di koy laaj ci lu tolloog 2 millions ngir ñu war kaa mën a bàyyi. mu am ab vidéo boo xam ne kii di Yolande Sylla ak ki mu àndal ci ñaawteef googu di Saïd Hamza Faye ñoom ñoo ko daal di def. ñu gis ne moom dañu ko daal di takk lu mel ni deret daal di koy sotti ci wetam loolu yëpp daal ngir fexe ba nax ki nga xam ne daal moom la ñu bëggoon a laaj xaalis googu. sa mujjantal ga nag gendarmerie daal di nay teg loxo kii di Yolande Sylla ak Saïd Hamza Faye daal dina leen jàpp ci wàllu association de malfaiteurs ak tentative d'extorsion de fonds. lii moo nekkoon botulukat yi di gën a fës ci biir ëcculikaay yi ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jom.